jërë ngeen jëf internetu Buzz SN TV ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi daleen ak jàmm si seen actu du jour ñu door tey seen actu du jour ak ki di Liw Faramareen ginnaaw bi nga xamee ni moom mi di Liw Faramareen daal di nañu koy jàpp daal di koy agressé daal di koy torturé loolu nag ñi ko amal du kenn ku du délégué Amar ak ki di Idali ñoom ñaar ñooñee ñoo daal di jëf ji ni ki noonee sax moom mi di Liw Faramareen daal di leen di porter plainte ni ki noonee moom mi nag di Liw Faramareen muy wax sax ni ki di Matar Diop suba teel moo koy saagaloo ki di Wally Balago Seck ni ki noone sax moom mi di Liw Faramareen ginnaaw bi nga xamee ni bàyyi nañu ko maanaam délégué Amar ak kii di Idali bi mu demee nee na ñoom dañu ko forcer pour mu wax kii di Matar Diop suba teel moo daal di ko fay pour muy saaga kii di Wally Balago Seck waaye nag moom mi di Liw Faramareen nee na xamul sax kan mooy Matar Diop suba teel mësul gis kii di Matar Diop suba teel moom Sidi Diop la xam waaye nag Sidi Diop tamit sant ko muy saaga kii di Wally Balago Seck dem na sax bay wax kii di Sidi Diop boo ubbee xolam bi Wally Balago Seck nga fay fekk waaye nag moom mi di Liw Faramareen nee na li ñu ko def metti na ko trop ndax boo demee bay bëgg nit ñu lay torturer jamono ji kon Sénégal doy na waar trop waaye nag coow li daal dinay jib ba noonee sax kii di Matar Diop suba teel am lu ko metti trop ci li nga xamante ne ni daal dinañu koy tuumaal ni ki noonee sax mu daal di woo kii di délégué Amar ak kii di Idali di wax ni sax yéen da ngeen a mën a fenn doo leen wax dëgg waaye noonee sax moom mi di Matar Diop suba teel ba coow li jibee kii di Abdoulaye Diop xaas la ñu daal di woo ngir mu régler problème bi balaa moo gën a jëm kaw ni ki noonee moom mi di Abdoulaye Diop xaas moo daal di ñëw daal di régler problème bi diggante délégué Amar kii di Idali ak Matar Diop suba teel foofee nag ca kër Matar Diop suba teel la ñu doon régler seen problème boobee diggante bi nga xamante ne nii moom mii di Matar Diop suba teel daal di nañu koy dugal ci problème bi mu daal di am lu ko metti trop ni ki noonee sax moom mii di Abdoulaye Diop xaas mujj na régler problème bi ginnaaw bi nga xamante ne nii ñii di délégué Amar ak Idali reconnaître nañ ñoom ñoo nekkutoon ci dëgg bu ñu jugee ci coowal Liw Faramareen daal di jël kii di Bambaly Seck nekk rakk ci Wally Balago Seck moom mi nag di Bambaly Seck na jamono ji ma nga foofee ca labelu Subatel musique moom mi nag première répétition bi nga xamante ne ni daal dina koy amal foofee moom mi di Bambaly Seck son Wally Balago Seck bi di tudd Baye Fallou moom la reprendre foofee daal di koy répété ca Subatel musique mu mel ni ne nag woy na ko woy bu jaar yoon daal di kontaan ci way bi bay seede sax moom mi di Wally Balago Seck dafa mën a way dafa mën li muy def moom mi di Bambaly Seck nekk rakk ci Wally Balago Seck mu mel ni ne nag jamono ji kon ma ngay kontaan lool ci li mu nekk foofee ca Subatel musique ndax nag soo bi nga xamante ne ni way na ko foofee kontaan lool na ko trop moom mi di Bambaly Seck ñu jugee ci kii di Bambaly Seck daal di jël kii di coowal Nabou Dash ginnaaw bi nga xamante ne nii daal di nañu koy arrêté ginnaaw bi nga xamante ne nii fekk nañ ko ci këram daal di ko fay jël si daal di koy yóbbu garde à vue waaye laata loolee dañu ko yóbbu hôpital Fann ngir xool ndax amul dépression ni ki noonee sax après bi ñu ko yóbbee hôpital Fann ba xool ko ni ñu ko jàppee garde à vue après nag ca ëllëg sa daal di nañu koy bàyyi ni ki noonee sax moom mi di Nabou Dash ni ki tey daal di nay amal benn publication si Facebook di wax ni jamono ji mi ngi ci jàmmam waaye noonee sax kii di Talla Diazaka daal di koy fekk ca këram daal di koy wax ni yow Nabou Dash li nga may waxal yëpp loolu man maa ko def di wax ni bétti day dem ci hôtel yi day dugg ci hôtel yi man maa koy def loo nii nangam sangam moom mi nag di Nabou Dash daal di daw rees di xam ne ni loolu nag mësu koo wax ci ki nga xamante ne ni moo di bétti wala ak Talla Diazaka mu mel ni ne nag bi mu koy wax dafa àndu takk woon ak xelam ba kii nii di Talla Diazaka di ko xamal loolu naan ko yaay yow li nga ma sosal yëpp metti na ma trop moom mi di Nabou Dash ñu des ba tey ci Nabou Dash nag wax na ni moom jëkkër bi nga xamante ne ni moom la bëgg mari waat moom dafa bëgg mu nekk fële ci MMA maanaam li nga xamante ne ni moo di Mori sport bu ñuy tuddee MMA ku ci mel ni kii di rëg-rëg bokk na fa ak kii di Bombardier moom mi nag jamono ji nee na rëg-rëg la bëgg mu nekk jëkkëram bu bees ndax nag dafa bëgg jëkkër ju am doole jëkkër bu féroce moom mi nag di Nabou Dash moo daal di xamle loolu ginnaaw bi nga xamante ne ni nee na nag Bergane maanaam jëkkër ji nga xamante ne ni moom la nekkal ni te Bergane daal di ne forcé na ko bëggatul kii di Nabou Dash nee na bu ñëwaatul moom mi di Nabou Dash day remarié wu ak keneen
leneen te nag nee na ku nekk ca MMA la bëgg maanaam ku ci mel ni kii di rëg-rëg te nee na rëg-rëg la bëgg pour mu nekkaat jëkkëram moom mi di Nabou Dash moo daal di xamle lool. ñu wax ki Astou Dione nekk benn journaliste fële ci 2STV moom mi nag Astou Dione nekk ku ñu ràññee loolu ndax yaram ak tegginam moom mi nag di Astou Dione jip alxayri jip na niki tey ndax nag moom mi di Astou Dione daal di nay marié wu niki tey nag dañu koy wax madame Seck waaye nag mariage boobu ñu ngi ko amal ci simplicité takkum jàkka rek lañu ko daal di def moom mi di Astou Dione moom mi nag nekk koo xamante ne ni kenn du ko naataale fii nii ci Sénégal ndax nag nekk na koo xamante ne ni ràññee nañu ko loolu jamono ji fii nii ci Sénégal moom mi di Astou Dione nekk fële ca 2STV ginnaaw sax bi nga xamante ne ni coow jiboon na naan kii nii di Astou Dione ki nga xamante ne ni moo di foofee ca Pastef mooy jiital Pastef moom mi da ko violé woon ba moom mi sax di Astou Dione loolu metti woon ko trop ba mu jënd wedd loolu ba mu set wicc ci leneen la ñuy wax Youssou Ndour ginnaaw bi nga xamante ne nii moo nga fële ca Rwanda ci Kuita Lizani moom mi nag di Youssou Ndour ma nga nekk en mode culture rwandaise ndax nag moom mi di Youssou Ndour mi nga xam ne ni kontaan na trop ci li nga xamante ne nii accueillir nañ ko foofee ca Rwanda ndax nag moom mi joxe na participation am nee na mi ngi kontaan loolu ci li nga xamante ne nii accueillir nañ ko foofee ca Rwanda moom mi di le roi du mbalax moo daal di xamle loolu moom mi di Youssou Ndour wax si jën àdduna kii ni di Absa Dieng inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moom mi nag di Absa Dieng nekk koo xamante ne ñi ràññee nañu ko loolu fii nii ci Sénégal nekkoon animatrice foofee ca télé Sen di média Sen TV moom mi nag di Absa Dieng moo jën àdduna ni ki démb ba moom mi sax di Absa Dieng nekkoon na foofee ca série W nekkoon fa yaayu kii nii di Pape Cheikh Diallo moom mi nag di Absa Dieng ni ki tey lañu ko denc moom mi nag di Absa Dieng nekkoon koo xamante ne nii ku baax la nekkoon koo xamante ne nii ku ñu ràññee woon loolu fii nii ci Sénégal koo xamante ne nii def nañ ay seede yu baax a baax ci moom ndax nag nee nañ moom mi di Absa Dieng lu mu defal nit du bëgg sax di ko wax mu nekk loo xamante ne nii ay jikko yu rafet la daal dinañu koy waxal moom mi di Absa Dieng denc nañ ko ni ki tey ñu koy ñaanal yàlla fu mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge yàlla na ko yërëm yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana te jéggal ko ay bakkaaram moom mi nag di Absa Dieng ñu wax ci ab accident boo xamante ne ni am na foofee ca Pikine niki noonee sax moom mi di ab vigile di wuyoo ci turu El Hadj Mamadou Yaya Diallo la ab camion daal di fiir ginnaaw bi nga xamante ne ni sax camion bi da doon arrière niki noonee la ko camion bi daal di fiir sa nag la moom mi di El Hadj Mamadou Yaya Diallo la ñàkk bakkanam ka ko fiir nag borom camion ba ma ngay wuyoo ci turu Xaadim moom mi nag di Xaadim daal di nañu ko jàpp li ñu ko jàppee nag du dara kayit yi nag man na sëkk ginnaaw bi nga xamante ne nii xool nañ kayit yi waaye nag la ñu ko jàppee mooy homicide la ñu ko jàppee moom mi di Xaadim waaye nag moom mi di Xaadim jamono ji ginnaaw bi nga xamante ne nii fii ne El Hadj Mamadou Yaya Diallo moom mi nag yóbbu nañ ko ngir amal benn autopsie ndax nag bi ma ko fiiree ca saasa la ñàkk bakkanam ñu wax ci coowal Jeeba ak kii di Abdou Karim Gueye ginnaaw bi nga xamante ne nii daal dina koy porter plainte li mu ko porter plainte nag du dara lu dul son bi nga xamante ne nii daal dina koy jënne tuddee ko la mu saf moom mi nag di Abdou Karim Gueye son boobee mu mel ni da koy déranger ndax nag lim ci yëkkati maanaam paroles yi nga xamante ne nii kii di Jeeba da koy wax ci son bee paroles yi dafa vulgaire texte tamit clip bi dafa pornographique loolu nag daal di koy metti waaye nag kii di Jeeba tamit bàyyiwul noone jënd na daal di wax nag sama clip bi daal di firi parole yi benn par benn moom mi di Jeeba ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di Abdou Karim Gueye jébbal na ko ab plainte ngir son bi nga xamante ne nii daal dina koy jënne tibbee ko la mu saf bu ñu jugee ci Jeeba Viviane Chidid nag daal dinay jënne ab son bu bees clip bu bees moom mi di Viviane Chidid ginnaaw bi nga xamante ne nii nag son boobee nga xamante ne nii amaloon na ko moom ak Wally Balago Seck ak kii di Bass Thioung maanaam sien bi nga xamante ne ni bokk na ko Wally Balago Seck tuddee ko Régintas ak keneen ki Bass Thioung waaye nag
nag boobee ba léegi gisoon nañ ko mu gëj a génnee son waaye nag moom mi di Viviane Chidid génnewaat na ab son daal di koy tibbee daal di koy tibbee yëg mu nekk loo xamante ne nii nag son bu nice la son bu rafet la moom mi di Viviane Chidid nekk meilleure artiste ci jigéen ñi meilleure chanteuse ci jigéen ñi lee ko ak mbirum tàggat yaram Bamba Dieng nag ay mbiram ma ngay bëgg yéeme ndax nag moom mi di Bamba Dieng ginnaaw bi nga xamante ne nii def na visite médicale foofee ca OGC Nice dafa échoué li nga xamante ne nii moo di visite médicale mu nekk loo xamante ne nii nag doy na waar trop moo tax nag waaye nag la koy metti du dara lu genou ba waaye nag waa Nice dañoo laaj ngir ñu wàññi li nga xamante ne nii moom la Marseille di laaj 12 millions d'euros yi ngir ñu jënd kii di Bamba Dieng ndax nag Bamba Dieng dafa blessé waaye nag waa Marseille li ñu leen xamal du dara lu dul Bamba Dieng blessé bi nekkul blessé bu graaw ndax nag genou bi kese la loolu dañ koy faj mu wér léegi loolu nag la waa Marseille daal di xamle ñii nii di waa Nice ginnaaw bi nga xamante ne nii nee nañ ñu wàññi li nga xamante ne nii moom la ñuy laaj ci Cheikh Ahmadou Bamba Dieng ngir ñu jënd doomu Sénégal bi nag ñu ngi koy ñaanal mu gaaw am club ndax nag coupe du monde bi nga xamante ne nii ñu ngi koy dëgmal yàggatul dara ñu koy ñaanal mu am club balaa coupe du monde bi ngir mu am temps de jeu gars yi ba suba ak jàmm.